dañoo gëm ne ñoom dañoo mën a dem jàkk organiser wu di julli te duñ ci am benn gàllankoor foog ñu respectante ñu jox la télévision ñu jox la télévision ñu tuddee la imam nga toog ci digg télévision bi presque saaga ay kilifa diini saaga ay xalif généraux ci turu lan parce que dañoo bëgg ubbi jàkk julli nga naan ku fi fipp dem di déglu sa xalifa ku fi fipp dem di déglu sa xalifa yow boo feebaree na la sa xalifa bi faj yegg ci sa xalifa boobu wax bu ñàkk teggin moom bu feebaree moom du faj boppam avion lay jël dem ca tubaab ba mu simmi ko wax jooju lu ko fi indi waxu ñàkk teggin yooyu lu ko fi indi ne ko simmil sa mbubb mu simmi mbubboo mu mag simmil bu ndaw bi nee na mu simmi ko mu ne ko simmeekul mu simmeeku ba set wicc kilifa di nga jël misaal yooyu ci moom xamadi parce que da nga bëgg a argumenter rek yow sa position mais lii du politique lii moo tax politique lu léegi bi lu mat a bàyyi xel la parce que kooku ñëpp xam nañ ko li ñu ko xamee woon mooy politique lañ ko xamee ñëpp xam nañ ko muy daw ci ginnaaw politiciens yi élection yi passé ci ñi dàqoon a campagne la bokk mu wan ba ti ko waat tey di saaga xalif généraux yi loolu ku amul argument rek moo koy def moom nee na li tax muy tëj jàkka parce que nee na médecins yi ñooy ulul amr alquran dafa wax ne déglu leen yàlla déglu yonent bi déglu ñu méngoo seeni mbir loolu mooy atiu llah wa atiu rasula wa ulil amri minkum déglu leen yàlla te topp ko déglu yonent bi te topp ko déglu ñu méngoo seeni mbir mu ne ulul amri nag ci jamono yii du ab xalif général waaye nee na mooy médecins yi nee na mooy ñi ñu dajale suñuy carte ñu fal leen médecins yi dañ leen a fal daal di ko defaraat ne médecins yi dañuy lëngoog état waa léegi ñu lëngoog état président de la république génn ñu wax ne moo ëpp information wax ne waxtaan naag secteur yëpp santé beeg ñi ma war a waxal ñëpp ci feebar bi wax naa ak ñoom ba noppi ginnaaw bi ma leen consulté ba pare jël naa décision léegi ubbi jàkka yi ak jumaa yi ak marché yi ñoom ñu ne duñu ko def te moom moo ne ñoom ñooy ulul amr nee na ñoom lañ war a déglu waa léegi président kon waxam ji nan la koy def moom yow da nga ne woon lépp lu mu wax nañu ko def su dee médecins yi ñooy ulul amr man de mësuma dégg maa ngi ñaan nag mbokk yépp laay laaj ci àddina ku mës a gis fu médecins yi defee recommandation waxuma sax ñu digle de ne tëj leen jàkka yi mësul am médecins yi xam nga lu ñu laaj wàññi leen yenn rassemblement yi wàññi leen jegeñe bi wàññi leen joxante loxo bi saleté bi yooyu la ñu tere mais ñoom waxuñ tëj leen jàkka yi kon ci tëj jàkka ji moom dañ ko war a laaj moom kan moo ko digal mais du médecin moom médecin yi ñun lii lañ ñu digal ñoom ñoo ñu wax ne mayante leen espace kon bu ñu laajee lii ñuy def fan la ñu ko teg dañu naan ko yaa ne woon ulul amri yi ñi méngoo si nii mbir mooy médecin yooyu ñoo ñu wax lii tey loolu ñu alxuraan digal médecin yooyu ñoo ñu wax ni mën ngeen a mayante espace léegi nag mu def est-ce que dana yàq julli wala du yàq julli heureusement mu ne man nag maîtriser wu ma charia waaw mas nga dégg loolu daan ne damay laaj sax ñëpp laay laaj ñuy julli def espace maîtriser wu ma charia nag waaye loolu est-ce que julli na ba ci yàgg mu ne ko ci julli amoo julli du charia te maîtriser wu charia lii nekkul lu garaaw mbokk yi parce que xamul dara boo xamoon faratay julli xam sunnaay julli xam nga ne lu julli doo am problème mu espace yi nga naan est-ce que julli na wala julliwul sawu sufufakum yamale sàppe yonent moo ñu ko digal bokkul ci julli waaye day taaral julli ñu déglu loolu bu baax de bokkul ci julli mais day taaral julli kon dañ koo dugal ci mustahabaat yi mooy li ñu sopp ci julli dañu sopp ñu yamale sàppe yi ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam daan jàngalee loolu ci sopp la toll ma waxal la ne la xola boroom xam-xamu l'islam yi lu jafe unanimité nag laa wax de lu jafe ñëpp d'accord nañ ne ñàkk yamale sàppe du yàq julli loolu unanimité ñëpp d'accord nañu ci parce que lu ñu sopp la mas nga gis benn jàkk bu julli ba pare ñu ne nañu sujjóot ba'da salaam parce que bi ñuy julli ñaar ñi seen diggante dafa am diggante da nga ko dee surtout ba ka ngant warale ma ne ko yow boo jàngoon lii da nga war a ruus a wax parce que lii lu ñu sopp la parce que day taaral julli sapp yi mbagg ak mbagg tànk ak tànk bu demee ba feebar sax ñu ne écarté wu leen nag dafay gën a nekk sax lu war nag bàyyi mustahab pour mën a def sa farata moo gën nga forcer mustahab bi ba pare ñu xañ la farata léegi yow nga xañ sa bopp juma xañ sa bopp julli ngir lu ñu sopp ci julli xañ la farata est-ce que loolu jar na ko topp lu ñu sopp ci julli ba mu xañ la farata mais nit ñi nañu nite kon lii aayul dara nekku ci sàppe yu taqaloo mustahab la lu ñu sopp li ci julli bu naree yàq farata moom la ñuy bàyyi ad daruraat
tubixul mahzurat qaida boobu ñu jàng ñëpp xam na dañu ne loraange bu teewee dafay daganal yiñ la tere woon dañ ñu tere woon bu ñu taxawee suñu diggante am ni espace mais bu loraange amee léegi dagan na ñu def espace boobu waaw mooy darura bu ñu ko waxee dañ koy tollaleeg la mu tolloo waaye médecin yi ne def leen espace yow nga ne tëjal jàkka ji loolu ko la ko sant yow li nga méngale méngoowul julli àjjuma farata la de mbokk yi bu leen topp waxkatu rajo yi nga xam ne bëgg a lay seen bopp tax ñu naan julli jumaa du farata la yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lissolati min yawmi aljumaati fasaaw ila zikrillah وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون كن جل جماعة فرط لا آية القرآن لا دو حديث دو إجماع دو قياس فرط لا نيت كي جل جماعة سو أمي ngant توبال نيكاتول فرط ci yow mais du ngant ñepp nak kon julli juma farata la bu ko kenn woyefal mbokk yi ñi ngi jéglu ci guddal gi ñi ngi ñaan suñu borom yalla ñu yalla defal juma bu ñu nangu